Mbaye waaw kay Mbaye soxna Mbodia Mbaye de ñëwaat na soxna Mbodia Mbaye loo andi lu mu andi leen waaw coowul parfum lii ci digg dëkk bii ñu naan am njaay jëlal jóob jëlal wadd jëlal jaxumba waaw kon góor a manqué nii ba jigéen ñi jël lii di ko utiliser di ko jam nii muy dugg Sénégal a metti nag soo waxtaanu góor ñu ni kii dafa caga dafa bëgg góor waaye yéen jigéen bu bëggul góor lan lay bëgg ba pare ma laaj leen yéen parfois na mu dëgëre parfois na mu woowee koŋ yii ngeen jël ko di bu di boo di dugal seen texte yi waaw kon góor tool na fii kon nga koy waxati waxu caga ba leen ko wax dara kon Mbodia Mbaye yow mi waxoo ko saay waxal góor kat manqué na kat waaw man dinaa gis yàpp ak sidit bu ànd ak suux yàpp ak sidit ànd ak suux nooy nepp yàlla barkeele ma ko ni may jëlal mi ngi nii dafa sax ci góor te yow la yaa ko war a mën a jariñoo jëlal dëbb kur gi ci gënn gi ba mu neex man la déedéet léegi dañuy bàyyi góor parce que carrément ñun sëy moom du projet góor moom du projet nañ ko degee nee restez chez vous ne jigéen ñi calme-toi góor ñi calme-toi ñu xool ñun yoo mën a dem saa góor ñun ñii du loo mën a dem saa góor na fi yàpp ak suux bu dëgër këj nga ci yëg sa bopp di ajaka aj di xulli ko tàcc ngeen ba ko fi jëli parfum di ko mottali ko léegi romb ngeen ay machine ay parfum ngeen jël dama ne woon loolu du ma ci débat mais mënul ñàkk ay na seen xel yi ngeen di fooye góor dafa neex góor rek a neex kay lan góor rek a neex yàlla wàcce ko fii jox ñu ko ñun jigéen ñi ñun ñii ñu xoolal la kuur gi dëbb ci gënn gi ànd ak suux nooy nepp di la jox plaisir muy neex nga koy jam muy baax ngeen di parase jël ko paquet sànni fële ba nga waytuloo góor kon kay bu leen jël dara di ko utiliser kon yéen jël leen góor rek paquet sànni ngeen xool góor li muy def ci jigéen yow ngay jànq ba am 40 ans say si di jeex ngay ngeer di feebar di wopp fu ne nga tëdd fa nga dem ñu ne la dangaa sëyagut pour nga am yaram il faut nga sëy yow nga sëy ba tax toog benn temps bi lu ma 10 ans sa yoo di wër di feebar sab naq di métti say tànk di jaxasoo say bët di fulu say nopp di dox ñu ne la góor ay mën a régler situation bi dama jël yàpp ak suux dëbb ko ci gënd gi ba mu mokk muy neex nga yëg bànneex di daanu di yuuxu góor neex na kay comme nag dangeen koo ñàkkal fay rek waaye di loo ko war ngeen a rus a jël nag yii di ko utiliser lii wow na amul benn góor neexut safut xorom safut suukar yu neex yaa fi ni gadd tarkal la gudd rëy dëgër ñuul kokku tol ni ko neex lan yàlla ni la jël ko nag wayal ba mu neex noo ko sentir te mu dagal la teew la loon nekk ca yaa ko moom jëlal sa yëf ma war laa mën a téye ni nga lew ma doom ma woy ci yow ba samay bët di jooy ma dëbb ci kuur gi ci gën gi ba mu neex ma bokk fi moom mooy neex mais ma bokk fi di jël yi dëgër këcc yi di ko utiliser waaye di ngeen nag yéen ngi yàq deru jigéen ñi yéen ngi yàq deru jigéen ñi ku ci bawut góor du projet waxuma parfum yi di nga jëli kuur gu dëgër këcc di ko soq foofu la ñuy toll nag dañuy toll foo xam dañuy bëgg ku ñuy téye di ñu dëbb di ñu soq di ñu rukk-rukkal ba xolam ba suñuy bët di róonaloo lan yaa amu jigéen pour mun naa yi il faut góor ne ci koy waxal liquide bu ñuy màggale daf ñuy faj góor da lay faj ba boo ko manqué day feeñ ci yow ngeen bëgg a jël góor ni du projet jël ko paquet teg fu ngeen ne góor neex ba dee yàlla liggéey ko pour jigéen ku ci ne la sax ca yow sa morom di ko jariñoo ko fi wax waxu góor ngeen di ko jagala ku fi wax waxu góor ngeen di ko dangaa war a nopp waxu caga rek ngay wax fii ku fi waxul waxu caga dafa waxu defu ni caga xoolal di nga defi leneen loo xam ne cagatoo koy raw moom muy gën a garaaw loolu waxi caga ji ngeen di wax loolu koy gën a garaaw ndax lii kat kaa mënu koo romb parfum yu dëgër yi woowu yi ma koy dugal samay kar man di riitale lan président ci mën a am te gudd dëgër rëy neex leew la dox yàlla ñu ne yéen a ko moom jël du ma ko jël def ci lu ma sax yéen fu ngeen ne da ngeen di riir wala da ngeen di nelaw xoola bu leen ma yëngalaa Mbodia Mbaye jógal waay kaa bi sa kaala maa koy traité kat ndax man maay caga bu mag moom la ma ñëpp bàkkee yaay caga boo ko góor ak jigéen ngay wax rek tarkaal la coow am fi man leen na góor ñi resté chez vous jigéen ñi resté chez vous ñu dem toog te xool góor dafa gisul duma xam mën naa jëlub saabam wala ab likitam ne ca di soq ba ni yaa waaye jigéen ju toog ñu war laa jël nii taf la sa dënn
leen baram nga jël ñu dee say nopp nga tax ñu màcc say ween nga karamp ñu màcc daxaar ba mu neex nga réer ñu jël kuur gi dëpp ko ci gënn gi ba mu neex nga ne neexul ku ne neexul danga cee bokkut de mais bu caga bi ñëw na maa ngi xoolal ceeb balaa mën a sëy dëgg ñu woo ko caga bi caga tur rek la waaye nag comme góor dem na ba toll leen fii wuti leen ci góor ñi dafa seen yaram yi bu leen rëy bu leen hypocrite te xoolal bu leen ko bëgg ba pare di ko bañ ñoo ko moom de suñu ko jëlee ñoo ko moom suñu ko jëlut ñoo ko moom góor pour ñun la pour ñun la kon dee leen ci barkeelu di ci xéew dee leen ci xéewlu dee leen xéewlu ci xéewal gi yàlla daa boole couple jëkkër ak jabar am num la jox yow góor tarkalla mu am num la ca binde jël ni jox la pour jigéen ne la ñaari ñooy ànd këppante nga mën a yëg plaisir am ci doom mu dagan la doom ja tarkalla sosu ca junjiti farataak sunna suñu borom kontaan ci yow loolu la wax waaye parfois koy luy ni koy utiliser ba mu yegg sa poésin ba lay jël ni ko xollit nga jommi nooy neex nga fi guddu rëy dëgër guddu rëy dëgër tarkalla ponkal ma soxla ko man mu neex ma bëgg ko moom ko mu leew ma nga ni ko fi ñu ko di jël lu dëgër këcc di ko ci riitale ndax lan yéen xaw ma des fois da ngeen di soxore góor ñi kenn di soxor la nag góor ne fi ñu ne la moo ngi nii dafa loolu asaf ngeen di duma ko ci def dem jël lu dëgër këcc di ko ci dugal di riitale yéen ni soxor la nag yéen ni soxor la nag te ku soxore nag ba soxore sa bopp war ngaa duggaat ci ruq xool sa bopp luy seen problème góor ñi pour ñun la jigéen ñi pour góor li ñu góor ñi pour jigéen ñi la war ngeen a rusa sax ay parfum du ko utiliser góor du projet gi ngeen def ci seen bopp yi dindi leen ko góor projet la ndax njaboot ga nga ci am projet la guddu rëy dëgër mooy neex lew la doom nga tiñ ko defa sa soxla ku fi wax dëgg na ñu naa la caga nga wax ju bon ngay def yow waxu tar rek ngay wax mais yow bu ñu génne ginnaaw diine ci bu jàllee lan moo fi nekk leen du wax def ni caga dama leen di laaj yàlla nee na yonent bi nee na bu jàllee lan moo fi des ci sëy lu dul këppante sëy tëddante am doom loolu moo fi nekk te loolu jaamu yàlla la ak ki la lew sa jëkkër la ngeen bëgg a jël bu góor ñi waaye di loo leen paquete leen tege leen fële di jël ay parfum ko ay vivre rek lu ne ngeen jël ko fu ne ngeen jàpp ko fa di vivre nga yëngatu te lii di neex di nooy tarkal nga dem ba yegg ca gàll ga mu gën a neex gën a nooy bu leen ma xool bu leen ma yëngal de te yéen xam ngeen ma Sénégal jaay yéen xam ngeen Mbodia Mbaye mi do xam ngeen ko bu ngeen ma fi yëngalee ci digg ba laa jaar faram fàcce ko ni ko tipp xoolal gën nga xar ci digg ba te mënu ci ma tus man la man la Mbodia Mbaye bu say yëngoo ma yëngu jéggi na faj tarkal la jëri parfum ki ay tàngal ay yu kenn xamul di ko dugal seen kanam ndax lan bëgg góor ba pare di ko bañ dee leen gën di dëbb góor gi ci gën gi ba mu saf dofoo leen nekk leen ay nit lii mënul dara ku du rëy dëgër mi ngi fi dee ko jar ñoo pour ñun la